mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara di ñaanal ñépp yàlla defal leen jàmm. ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi xam naa ni kàdduy cant rek lañ ciy yëkkati yu jóge ci Baay Cheikh ak soxna Ndumbe mi nga xamante ni moom ngeen fi ñëwalal, ndax lii moom yaakaar naa ne ku ci sant dootoo sant mukk, ndax sedd na xol. gis nañ yéene ji ak Pastef bi nga xamante ni moom la àndal, ak njàng mu set mi nga xamante ni nag moo ci am. nit nag mënul seere dara ci loo nga xamante ni xamu ko, mais lim xam moom mën na koo seere. bu ñu fi déggee njàng mu jaar yoon rek xam nañ ni lii jaar na yoon, kon jërë ngeen jëf yéen ñi ko doon yëkkati. di leen ñaanal ci seenu daayira ak fépp fu ngeen bëgg àgg ci seen wàllu àddina, yal na sun borom def ngeen kawe ko, ndax yomb na yàlla, yal na leen ko yàlla defal. Baay Cheikh nee na xolam dafa sedd guy ba fi ne nii fees na ba mënta jël micro di leen sant, waaye kon moo leen di santal boppam. kon foofu man ngeen fee dégg ni lépp lu jóge ci xol itam ci xol rek lay dellu. kon kooku moom kontaan na ci yéen, noonu mu kontaane nag yàlla yàlla kontaane loolu ci yéen. am nañ ci njortu lu rafet, yàlla na ko yàlla yeggale. gis nañ ni ay at a ngi nii ñu koy bokk di ko teewee fii, te bu ñëw itam noonu dañuy jàpp ni day gën a neex, mais delluwul ginnaaw benn yoon. te loolu itam Pastef la, te jàpp judul bàyyi gor rek a ko man, rawatina fii jamono tollu ci yëngu-yëngu yi àdduna yi ak ñàkkuk jot. kon lu leen waaye sant doyul. ñu seetlu ci itam noonu benn seetlu nag, ñu gëm ni wala ñu gis ni ñi fi teew ay ndaw lañ, te ndaw ñooñu itam dañuy jàpp ni itam nii nga xamante ni yàlla noonu la leen yittewoo noonu la leen saytaane yittewoo. ndaw ñooñu nag bu fekkee ñi ngi jiima woon saytaane ginnaaw di jiima góorgóorlu ci seen yoonu yàlla, ñooñu war nañ leen di leen jaajëf, sant leen, gërëm leen. ngir lan? fi ñu tegan seen tànk ñu mën koo dolli, gën koo yokk, xamante ni ñoom dellu ginnaaw waratu leen. baneen bi ci des, ndaw ñi leen di seetaan te ngeen bokk ak ñoom dëkk wala bokk leen ak ñoom dëkk, ñu xamante ni ñoom tam fii lañ war a teg seen tànk. kon loolu rek yaakaar naa ni doyal na sëkk jëmmi daayira. ndax lii nii dafa nekk lu am solo loo xamante ni ku mu saful moom dama xamatul ci say mbir dara. waaw man de xam naa ni saf na ma, te gëm naa ni itam ñi fi teew itam saf na leen, ndax looloo leen fi bàyyi. te yaakaar nañ ni itam noonu ngeen wooñu ci lu mel nii itam moo ñu gënal fuuf ngeen wooñu ci laneen lu dul lii, mbaa niroowul ak lii. te gis nga jamono bi dañuy wax rek, waaye ndaw musuta dellu ginnaaw benn yoon, wala ndaw musuta des ci ginnaaw benn yoon ca jamono yonent bi ba léegi. kon yëf yi kenn ku ci nekk yoway xool rek noonu sa himma, li nga xamante ni noonu moo lay jëme kanam, yoway xool rek foo ci tàmbalee ak foo ci bëgg a yam. kenn ku ci nekk moom noonu xoolal rek. waaye ca yonent bi, ci saxaaba yi, ba ci mag ñi toppan sëñ bi, bari na ci ñoo nga xamante ni boo gëstoo seen histoire noonu da ngay xamante ni at yu néew lañ fi dund, waaye teewul jëf nañ fi, bàyyi fi loo nga xamante ni tey jii yàlla xam na ni dañ koy tiitaroo noonu ba kere yowmal xiyaam. kon loolu itam bu ñu gisee noonu ndaw yoo nga xamante ni noonu dañoo mel noonu di jiima jaar te yoon woowa, dañ leen di ñaanal. dafa am loo nga xamante ni nag noonu ci ànd boo nga xamante ni noonu ay ndaw la, ku ko mënta muñ dootoo muñ la neen. gis nga ndaw moom la yàlla binde noo xamante ni yonent bi da koo waxal saxaaba yi, daf na leen noonu sabiyan walaw kaana nabiyan. gis nga ndaw lu mu jaar ci siraatal mustaqim, léeg-léeg mën naa tarxiis rek noonu def loo nga xamante ni dañ naa lii nu koy defee. mais kooku duñu ko gedd, duñu ko dindi ci société bi, dañ koy ñoddiwaat ba mu ñëw tam ñu xamal ni ko léegi noonu fii nga tegan sa tànk di waratu ko fi teg. ndax yow de gis nañ la noonu ngay def loo xam, wala dégg nañ la ngay wax loo nga xamante ni yow de fi ne soppi ñeneen ci lu baax rek moo la war. mais nit dina toll foo nga xamante ni bu ko ñëpp geddee rek boo moytuwul saytaane dana ko jël, te saytaane moom bu ko jëlee wal iyaasu billah. kon yal na yàlla aar leen, yal na yàlla sàmm leen. Baye Cheikh daal nee na kontaan na, te xam naa ni kontaan googu itam moo daal soxna Ndumbe mais noonu ak ñi ngeen fekk si ñëpp. ndax itam yàlla xam na ni
bu ngeen melan na ne noonu di yëkkate laneen du wuteeg lii xaw ma fu ngeen ko yëkkate waaye xam naa du doon kii kër moom. kon jërë ngeen jëf sant nañ leen gërëm nañ leen sant daayira àndaal bi nga xamante ni ñoom itam noonu yëkkati nañ fi xasida yu am solo ñoom itam jaalibatul maraqib bi ñoom itam fi ñu bëgg a yóbbale seen daayira yal na yàlla defal leen kartanal leen ñu yóbbu ko fa ci barki sëñ Touba di sant ñepp di gërëm ñepp xam naa nag ñu gën a góorgóorluwaat rek waaw comme que yàlla daf ñoo natt noonu ñu nekk ni ay ndaw ñu gën a góorgóorluwaat ñun ñëpp rek gën a xoolaat bu baax noonu fi ñuy teg suñ tànk ak gën a xamaat noonu fan lañ bokk wax dëgg yàlla ñii fan lañ jóge ñu ni naylu lañ jóge lan lañ fi doon yëkkati ay xasiida la ñuy yëkkati loolu moom sedd na xol waaye am na wàll woo xamante ne buñ leen fa fekkeen itam noonu buñ ko mënta wax itam noonu dañ ca am naqaru xol xañ na nag duñ ca mën dara waaye mën naa am itam noonu mu am fu mu ñu yegg ci sunu xol kon loolu ñu gën cee bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax li ma leen di soññee nag tey jii noonu maanaam xañ na fàttali la sax mais nag tuut nañ sax ci jàngal leen ndax koo rawul mënoo koo jàngal te rawuñu leen waaye li ñuy gën a fàttalente rek xañ na fàttali da nga lay doon ndax alxuraan moo di dee leen sax fàttalee ndax fàttali dana jariñ jullit mooy mbokk yi ñun ñi yàlla nattu ñu nekk ay ndaw nañ góorgóorlu ci sunu waajur yi ñu yàlla booleel te fexe cee liggéeyal yàlla yàlla xam na ni jamono bii de boo seetloo léeg-léeg sax da nga tiit noonu ci benn côté kon loolu ñu gën cee góorgóorlu bu baax ndax yàlla xam na ni ñun ndaw ñi léeg-léeg nga gis ñuy bañal suñuy waajur loo nga xam ni heure buñ génnee noonu nangul ko waajuru jàmbur ci mbedd bi te bay ci say wóom te yëf yi léegi ku mu tiitalul dama jàpp ni amook seetlu ñu bari ñàkk nañ seen ngërëm waajur bu yàgg xaw ma nag dañ ko dabaatalam déet te bakkan yi ñu yor suñuy waajur yor ko bakkan yi moomuñu ko suñuy waajur moomuñu seeni bakkan yàllaa ko yor te heure bu ko neexee jël ko bàyyi nag ba yàlla tere nag la neen xew ca noonu nga naa noonu bu démb doon tey itam jaan dalaa romb nga topp ca watit way dóor benn boroom xam-xam day wax ni dañ koo laaj ni ko noonu kan mooy ki nga xamante ni noonu maanaam day njuuy ñaari waajuram mu ni njuuy ñaari waajur daal mi ngi tàmbalee ci nekk ak say waajur wan leen kanam gu tàng dem ba buñ la bëggee sant dara sax dañuy xalaat nuñ la ko waxee mu ni mooy rek foofu la tàmbulee waaw loolu nag kenn ku nekk ci ñun nooñ nañ xool rek ba xam génn nañ ci wula déet wallaahi am na ci ñoo nga xamante ni seen waajur bu leen bëgg na sant dara noonu dee ko xalaat fii bu suba te teguñu ko fenn nag te buñ génnee fii noonu bu la waajuru jàmbur santee leen boo moytul noonu nga daw ba bàyyi fa say dàll loo cee am tus nga ca dul am gis nga alxuraan noonu bi ñuy wax ci ñaari waajur rek daf ñu ne wala taqul lahuma uf baatu uf rek bu mu génn xoolal uf rek ni mu woyefe bu mu génn ci sa gémmiñ gi jëm ci sa ñaari waajur te bu ñu xoolee ci alxuraan mën naa am di yéen ñi ma raw noonu ngeen gis ko waaye gisaguma fu yàlla ni jaamu leen ma waaye teg leen ci sëriñ wala teg leen ci kaneen man de fi ma gis noonu mu dénkaane fa noonu ni jaamu leen ma ba mu noppee da ni noonu rafetal jëm ci sa ñaari waajur kon loolu ñoo ngi ñaax suñu bopp di ci soññi suñu bopp di leen ci soññiwaat bu baax a baax ndax wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas gis nga bis yi moom taxawul di xaar kenn day weccante rek ni mu ñëwee noonu lay demee bu ëllëgee loolu ak fàttali la goo nga xamante ni noonu xañ na dañ koy fàttali suñu bopp di leen ko fàttali ngir lan ñun ñëpp noonu ñu gën cee góorgóorlu gën cee liggéeyal yàlla gën cee taxaw noonu ba nga xamante ni bu ëllëgee noonu boobu côté noonu kenn duñu fi ñee ba bu ëllëgee noonu lépp lu yàllay dogal bu ëllëgee ci suñu diggante waajur itam day fekk noonu ñu làq seen gërëm ba noppi yal na ñu ko yàlla defal noonu te defal leen ko bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xaj na li ngeen fi yëkkati ci xasiida am solo gum am solo tax na toog fi noonu di ci dolliwaat noonu yenn mbir yi sax mën naa am lum ci xajamal moo tax wax dëgg yàlla dee su ko guddal ndax xam naa ne lu fi mat a wax ci xasiida rek noonu wax ngeen ko waaye nag jombul xaj na noonu kàllaama bi ngeen ko doon waxee jombul noonu daa bokkul ak kàllaama bi ñu nàmp te bu ngeen noppee noonu ñu doon leen sant te sant ñu leen tey itam li ngeen di lan moo xew kon loolu la waaye xam nañ ni noonu lii ngeen fi def moom bu mu seddul sa xol moom dañ lay boole faneen
te loolu moom aliyaasu billah. kon Baye Cheikh noonu moo doon jottali kàddu yi cant yoo nga xamante ni noonu jëmal na ci yéen ak daayira waa àndaal bi noonu itam nee na la koy sant ñoom Malick Diop ñi nga xamante ni ñoo nekk fee ca waañ wax ndax Baye Cheikh nee na seetlu na ni ay at a ngi nii heure bu ñëwee dinañ jël seen alal di ci def wiññi ko noonu jël seen doole di ci def wiññi ko noonu di toppatoo gan ñii noonu ba kere gan ñii wiññeeku di dellu te loolu itam li tax ñu mat a sant mooy ñanga nee de xaj na ndumbe am ko ci ñoom waaye nag am na ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi fi nekk ndumbe mënu koo am ci ñoom wala amut ko ci ñoom kon ñoom ñi ko am ci ñoom moom sant leen war na kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm ñoom itam di leen ñaanal yàlla lépp loo nga xamante ni noonu def nañ ko ci ñoom itam yal na leen gën a yomb yal na yàlla barkeelal seeni yëngu ñoom itam ndax xam nañ noonu yàlla rek noonu moo tax muy def ndax lan alxuraan ngeen fi doon yëkkati ak xasiida bu ñu waxee alxuraan ak xasiida mooy alxuraan xasiida yi lépp da cee nekk ci lu baax waaw waaye nag ñu gën a góorgóorlu itam noonu xamante ni noonu fu xasiida yi baaxee alxuraan ak ci wet gi itam noonu baax lool kon ni ñuy góorgóorloo ci bii nii nañ koy góorgóorloo ci baneen maa ngi dégg rek noonu barki démb rek noonu sëñ Mourtala moomu nga xamante ne mooy njàng-njàngoo fulku mi ñu ni dafa ñëwoon noonu ci Seex Muntaxa sëriñ bi di ko digal ba ni ko yow moom bi la yàlla bind xasiida rek tax del jàng xasiida mu dem ci xasiida yi di ci góorgóorlu ba benn bis nee na mu ñëwaat noonu ganesiwaat sëñ bi fekk ko muy jàng alxuraan mu ni ko lan moo tax nga digalan ma xasiida yi ni ma ba ma yàlla bind noonu xasiida yee tax te tey jii noonu ma fekk la yow ci alxuraan nee na sëñ bi ni ko toogal nee na mu toog nee na mu téye ko fii bu dëgër waaw nee na jël loxoom moom Seex Muntaxa nee na teg ci alxuraan kaamir bi nii ni ko ci tegg ni ko yaa ngi gis mu ni ko waaw mu ni ko lii lan la mu ni ko alxuraan mu ni ko di ci laa teg sama loxo mu ni ko waaw mu ni ko dee lekk ci ndawal gi ba suur jëlaat loxoom moom Seex Muntaxa tegaat ko ci xasiida bi no ko no deen naan boo noppee nga naan ci meew bi ma màndi kon foofu rek deen fi xamee ni noonu alxuraan du moroomu xasiida waaye xasiida itam noonu lépp a ngi ci kon léegi ndawal googu ak meew moomu yaakaar naa ni ñaar yooyu bu ko boole moom sa lépp dina jag sa lépp dina baax kon ñu ngi leen di jéggulu di wàcce kàddu yi foofu di leen sant bu baax mën naa am bu ko Baye Cheikh jëlan wala soxna Ndumbe mee wala kaneen kàddu yi xañ na noonu dana gën a rafet loolu kàddu yi dana gën a yaatu loolu kon ñoo ngi fiy jéggulu noonu lépp lu fi wax noonu te motu la wax wala lépp loo xamante ni jaral na wax loo nga xamante ni noonu yëkkatiwuñ ko wax dëgg yàlla ñun moom sunu xol sedd na ko yii ci yéen sant nañ leen démb tey door a ñëw waaw ndaw nag noonu dañuy wax ni li baax ci moom lépp képp ku ko xam wax ko dañuy wax ni bu ëllëgee buñ ko catoo kenn jiituwu la ci waaye ndaw moom ku ko ñaanal wàccoo nga ak moom kon fii ngeen teg seen tànk yàlla bu leen ko teggi jërë ngeen jëf sant nañ leen di sant góor di sant jigéen waa dëkk bi ñëpp képp koo xamante ni teew nga fi wala ñu amal yéene teew sax suñu borom loolu dogalu ko ñu ngi sant ñëpp di leen ñaanal jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu